dikkati na coow li tribune yéen kaay ne ma waa jàngee day sàcc bi da koy bañ yéen kaay bi dee média bi ne ma waaye luñ ci mënti waxit moom président Macky Sall day gaa yi sës nañ ko ci miiru wis bi rax ci dolli nag di ko ci bërëg moom président yéen kaay bi ne ma fond force covid 19 bi de la coow la nag ci boppam moo jeexagul tribune ne ma en tout cas sénégalais yi daal ñu ngay avertir président Macky Sall ndax bi le scandale la gaaya naan suul gaz du ko teree xeeñ scandale bii day amul lenn loo xam ne mën na koo muur scandale bi ña ngi koy débat ci marché yi scandale bi moom la ñuy waxtaanee ci biir wota yi scandale bi même l'école yi moo fay waxtaan rapport bii nga xam ne Cour des comptes def na ko ci alal juñ leen joxoon ne leen wasaare waat leen ko ci biir sénégalais yi ngir ñu mën a mucc ci wopp coronavirus bi gaa yi jël alalu mbas moomee def ci seenu gafa ma ne la coow li xal wuy lakk daay la te kat tribune ne ko yow président Macky Sall am nga génn intérêt de mooy ña nga xam ne ñoo def càcc gu rëy gii ñu yóbbu leen ca kanamu yoon ndax nag gaa yi ci boppam loxo ci poos lañ leen jàppee niip sàccee ñuy tibb nag ci sunu alal tibbin gu doy waar ñàkkub yërmande ci sénégalais yi na ñuy dompat néew te sax sàll ngaari lam tooro burgéde ñii ci boppam boo leen jébalee yoon mën naa tax sénégalais yi xaw a fàttelu lépp loo xam ni jaar na fi ciy luubal te nga ni woon yaa ci teg sa kud waaye itam lépp loo xam ni ab tële la ci sab gestion yow président Macky Sall askan wi ne woon mënoo ko bés boo tàbbalee ñii yoon askanu Sénégal mënees na laa gëstuwaat Alioune Tine ci yéene kaay bi ne laataa ñuy àgg ak ñoom yoon jagatee dem ñoom ministre yi nga xam ni dañ ni leen niip loxo ci poos Alioune Tine ne nañu démissionné tekki seen ndombal tànk au nom nag de la séparation des pouvoirs l'indépendant yéene kaay ne ma mbaadu ay topp da cay bëgg am ndax Benno Bokk Yaakaar ci boppam xam ne na ni ab information judiciaire day daanu ko ubbil ña nga xam ne dañoo sàccoon alaluk askan wi waaye nag di avertir ne ba tey ma ne la yoon taxagun leen nan def ndànk le quotidien ne en tout cas moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé président Macky Sall mi ngi ci pression société civile o politicien woo askan weeg ñëpp ci yam ña ngay laaj président de la république mu dal ci kaw gaa yi waaye yeewi askan wi moom la ñuy sàkk moom moo di moom parquet bi mu daal di cay dugal loxoom bennoo moom nee na yëg na nee na daal je prends acte critique yéene kaay ne mbaadu président Macky Sall nag day Amadou Balou en tout cas moom président concam la ñu ne woon moo ko teg ci dossier de bii teggi na ko ci moom fayallaahu critique yéene kaay naan leen yéen ñi jël ci lii ma xamal leen ni moom président Macky Sall day la mu xamle leer na nee na amu ci parparloo amul kenn ku ñuy suturaal képp koo xam ni sa loxo laal na ci lii yaag yoon yéen a koy layoo ci Sud Quotidien ne ma moom war dee dafa sooboon loxoom ci mbir mi bëgg nag mu daal di leer képp koo xam ni taxee nga ci yoon daal di lay teg loxo topp la yeewi askan wi fekk na ko ci boobule combat ñu bëgg nag taxawal haute cour de justice boo xam ne bépp ministre bu mbir mi dab daanu la ci wili pandé su aanee mbir mi moo amatul lam-laamee fay rek mbaa dem kaso sàkku na nag ci ministre de la justice mu bi ab information judiciaire lu toll nag fukk ak ñaar ci doomu aadama daañu leen toppee nag jël alalu askan wi ci loo xam ne teguñu ko fenn agent yi nga xam ne nii dañoo fute fay rek bu ñu fayul tàbbi kaso am na ci ñoo xam ni nag daar daañu leen déglu atte leen ca chambre bu discipline financière bu cour des comptes Walf Quotidien mel ni kuréel maan xanaa déggoo moom président Macky Sall kay saa si tembe mënatul ci mbir mi dara askan wee ko tuñal waaye it ay preuve taxaw fi yoo xam ni mënta def leneen lu dul nag daal di jébbal ñi yoon bés bi la journée mbaadu nag yoruñu ab procureur obstacle ndax nag am na projet boo xam ne tegoon nañ ko fi de ab parquet financier boo xam ne nii mooy atte sanru mbir yi boobaak léegi boobu le projet ma ngay maxe ci bureau ministère de la justice yéene kaay bi ne ma OFNAC ci boppam nee na moom ña nga xam ne épinglé na leen mooy doon partie civile ba direct news ne ma loo ci manti waxit coow la ca pëndub teen ba gaaña amul baax la de ana gouvernement gi ci bii coow la boo xam ne daanaka li ko gën a rëy Sénégal bariwul lu jege juróom-ñett ci ay ministère ak benn ci l'hôpital ñu daal di leen di niib ne xaalis ba nga xam ne askan wi ci boppam ñoo ko nattaloon seen bopp ngir ñu fajaat ci askan wi ngir ñu mucc ci mbas mi xaalis boobee la ñu ji ñii ne dañ koo sàcc détourné ko boobaak léegi gouvernement bi def tekk askan waa ngi wax média yaa ngi wax waaye ba tey gouvernement gi kenn déggu ko ca lii tax yéene kaay bi njortu ne ay poursuite buñ koy waxeet ay naxe mbaay la rek l'observateur daal di jox kàddu Mansour Faye moom càmmiñal Marème Mansour daal di xamle ni mënumaa nuppi te duma nuppi ndax nag ñun ci boppam la ñu jàppee ay bëyub sarax jël ñoo xam ne ay gor lañu taqal leen tilimal leen ba marday taali ci loo xam ne ay erreur dong la Mansour ne lii teguñu ko fenn te nag ñenn ñoo xam ne taqal nañu ñu ay casquette politique la ñu yor ñu wax ko te faatu mbaate dund Mansour
Mansour ne dañuy làqu ci yenn ciy ginnaaw institution ngir nag faagaagal ñenn ñoo xam ne jàppee nañ leen yaay ay adversaire Mansour Faye ne sama ginnaaw bandang jëluma laalew ma taqeewu ma tribune yéen kaay ne en tout cas ku ci jël moom bul nelaw ba yandoor ndax président Macky Sall narta baale faaw nag ñu tàbbi ak ñoom ca yoon ngir ñu goxiwaat alaluk askan wi fay mbaa dugg kaso libération yéen kaay ne ma Sénégal escroquerie gi metti na lool wutub xaalis bu lewul bi metti na lool juróom-ñaari téeméeri millions la ñu sàcc lu toll ci ñaari téeméer ci sénégalais te coow li nag njiital crypto investissement day lañ ci daal di jàpp ndax groupam bi lañu njort ne moo sàcc alal ji ci sénégalais yi yéen kaay bi ne ma bul dem douane kay ñaar fukki kilo ak juróom bu cocaïne bu pur dur moom la jàppee ca Kaolack tribune yéen kaay ne ma ne la fu nu jëm ak réew mi gars yi nag ku nekk façon ba ngay naxee yéen kaayub dee média bi ne ma Zakilulahi Sow moom it day benn tànkam ma nga ca rëbës ndax nag dañoo njort ne dafa escroqué Abdoulaye Sylla Ecotrans lu toll ci juróomi milliards ndax nag Abdoulaye Sylla da ko yónnee juróomi milliards ci trésor bu Togo ngir nag dugal loxoom ci opération boo xam ne dañoo war a bokk ay part ci benn banque ndeke waa ji daal banque ba da ko jëndal boppam téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak ñeenti action ya mooy boroom toog nag di liggéey nice fàtte Abdoulaye Sylla ci Sénégal naka la teg tànkam ci réew mi dig jàpp na ko réew mi yëngoo na nu ne réew mi ko di jeene ma docteur Alfousseyni Gaye day ña ngi koy menacé saa si tembe nag bakkanam ma nga ca xottu gerte le témoin yéene kaay ni docteur Alfousseyni Gaye day jóg na yuuxu xam le ni nag bés du jël beneen ba te fëggunu ci ab otoom fëgg boo xam ne teey na xel day jot ay menaces réew mi ko di jeene coow li moom moo di ordre des médecins dañu ne cell waxuñu nag ci menaces yi nga xam ne kenn ci ñoom ma ngi koy jot l'enquête ko di jeene waaye lu ñu wax ci askan wi nga xam ne ñu ngi leen di tàbbal kaso nguur gi mel ni ku yor dooleem képp ku wax ñu yóbbu la ci biir ndungu siin l'enquête ko di jeene mandargale ko Papa Alé Niang Fadilou Keita professeur Cheikh Oumar Diagne Abdou Karim Gueye xurum xàq yéene kaay bi ne laataa ñooñu gis nañ fi Ousmane Diagne mi nga xam ne après reetaan la def ci partage ab une ma nga ca kaso ba yàgg na Papito Kara mi ko doon jéem a revenu yóbbu ca kaso ba yàgg na l'enquête mel ni ku sampub laaj ci ban Sénégal la ñu nekk tribune yéene kaay mel ni ku naan koon en tout cas Sénégal goo xam ne mouvance présidentielle bi de saa si temba boo moytul nag ab fippu dana ca am coalition Benno Bokk Yaakaar ci tastal la nar a jëm ndax nag gars yi nga xam ne ñoo yàgg ànd ak président Macky Sall day la ñu xam le moom moo di saa si tembe waa AFP APR parti socialiste LD PIT ak réew mi ñoom daal lu duuf ci nag bi ñoom la ko président Macky Sall di séddool fàtte ñi nga xam ni ba muy metti ñoog mooma woon l'info yéen kaay ne ma lu mu metti bul fàtte ni teer bi yàgg naa daw ci réewum Sénégal waaye boobaak léegi tey laa lay xibaar ne amul benn contrat boo xam ne dox na diggante état bu Sénégal ak teer bi libération yéen kaay ne ma te nga jàpp te tënk li te rajo ko moom moo di fii ci Afrique sowu jan ñi ngi fiy jàpp ay xale di leen jaay ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm boobu nag moo nekkoon sax ñaareelu jogante xaritu bi nga xam ne Sénégal moo ngi ko doon amal lépp rek jublu ngir nag lu soxal wàccaayu CHAN bi nga xam ne ñoo ngi ko nag fas yéene amal foofu ci Algérie Sénégal nag démb daanu ci kanamu Maroc benn bal ci dara joganteem bu njëkk nag defoon match nul seen diggante ak Algérie mi nga xam ne mooy dalal boobu les compétition ñaar ak ñaar en tout cas lu ci mënti am daal keneen tàggat di Pape Thiaw moom ngi rafetlu nag taxawaay gi nga xam ne gaynde Sénégal yi am nañu ko ni ki démb ak jogante yi nga xam ne amaloon nañu ko seen diggante ak ñi di waa Algérie ñu teewlu kàddu Pape Thiaw. di équipe boo xam ne moom moo gagné ñaari yoon CHAN yu mujj yi di wax ni daal am nañ si benn contentement même su fekkee sax du lépp baax xëy di si wax ni xale yi wane nañ benn xar kanam boo xam ne bu am solo surtout si contenu match bi luñ leen si doon laaj yooyu yëpp wane nañ ko démontré nañ tamit au niveau caractère loo xam ni si au niveau bi da koy laaj trop et si tamit ba ñu jëlee benn but bu ñu Maroc dugal wane waat nañ beneen xar kanam bu ëpp solo loolu lu am solo la si équipe boo xam ne dafa nekk si préparation pour màgg ñaari jongante yi ñu def fii di à l'extérieur benn bi si Algérie benn bi fii si Maroc di wax ni kontaan nañ ci parce que lu tax ñu kontaan ci xool nañ ci tey joueurs yoo xam ne bokkuñu woon si ñu joué qualification bi xoolaale tamit suñu effectif tamit lan la mën a joxe match yi ñu joué daf ñuy permettre tamit ñu tirer enseignement yi continuer pour mën a gën a yokk lu ñu liggéey bu ñu nekkee di ko def mieux améliorer wu davantage. mu nekkoon kon kii di Pape Thiaw mi nga xam ne mooy tàggat nag gaynde ak Sénégal muy équipe nationale locale bi nga xam ne nag day wàccaayu ngir juróom-ñaareelu édition champion d'Afrique des nations di CHAN ñu fas yéene ko amal kon ni kii fukki fan ak ñeent ci weerum janvier ba juróom-ñaari fan ci weerum février ci atum 2023 foofu ci Algérie di fàttali ni Sénégal kon ci poule B bi la nekk fas yéene ci ànd ak ñi di waa République démocratique bu Congo ni ki noonu Côte d'Ivoire Ouganda nag bokkoon ci boobu le poule bu mujjee nag teew ndaxte bu ñu sukkandikoo seen président fédération dafa jàpp ne daal ñoom dañoo am ay jafe-jafe ngir nag wàllum koppar moo tax ñoom ñu mujj nag renoncé ci bële compétition.
ñu waxtaanee football championnat local 10e journée bu Ligue 1 dana door samedi. waaw samedi nag la ñuy amal fukkeelu bëccëg soxal nag Ligue 1 bi ak jongante yu am solo kon foofu sax samedi gi te stade Alassane Djigo 16h30 AS Pikine moo ko fas yéene dalal stade de Mbour ci boobu la waxtu ci Mawade Wade Linguère la ak Sonacos ñu fas yéene ko ndar képp ngir nag lu soxal 10e journée bi ci Ligue 1 bi leader bi di Guédiawaye FC am 17 points day dem foofu ca Ngalandou Diouf ngir fas yéene fa laale ak Teungueth FC 4e 14 points la am 16h30 la ci boobu la waxtu Casa Sport tollee ko poñ ak ñii di waa Guédiawaye am tamit 17 points mooy dalal Jaraaf bu Ndakaaru ci Aline Sitoé Diatta Jàmbaar bu Saly nekk 3e place bi ak 15 points dina ci laale ak lanterne rouge bi di Cneps Excellence bu Thiès foofu ci stade Fodé Wade yeneen jongante yi nag ci stade Ibrahima Boye 18h Dakar Sacré-Cœur ak AS Douane la ba tey ci lundi gi stade Iba Mar Diop 16h30 US Gorée dina ci dalal ñi di waa Génération Foot. Ligue 2 la ñuy waxtaanee dana door 10e journée bi samedi moom it. waaw samedi tamit nag Ligue 2 tamit di amal seen 10e journée leader bi di Amitié FC am 18 points mooy nag dalal Dakar Université Club 16h30 la foofu ci stade Maniang Soumaré Ajal bu Rufisque nekk si ñaareelu place bi am 17 points moom tamit dina dalal ñi di waa Mbour Petite Côte foofu ci stade Ngalandou Diouf ci stade Albouri Ndiaye ba tey samedi gi Ñambour nekk si juróomeelu place bi am fukki poñ ak ñett mooy dalal Jamono bu Fatick ñetteel place bi la nekk am fukk ak juróom-ñaari poñ ci stade Caroline Faye Kër Madior la ak ñi di waa Thiès FC sa stade Ibrahima Boye US Wakam dina fa dalal ñi di waa HLM ñu fas yéene nag ndar képp kon 10e journée Ligue 2 bi ni ki nag lundi ak ñaari jongante yu am solo ci diggante Port Autonome bu Ndakaaru ak Walidane ci stade Alassane Djigo la ci stade Caroline Faye moom jàppal ne Demba Diop ak ñi di waa Oslo FA la yooyu la nag jongante 16h30 la ñu koy amal kon Mambay li ma fi doon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram ñu joxante di daje incha allah ci Zik FM 12h ak Birame Diadji Touré 13h El Hadji Mouhamadou Mansour Diop lay doon jaajëf. 89.7 Zik FM jaajëf borom jam sit yax duga grand-mère waaw le grand-mère dee ko wax parce que man may le grand-mère lébu jërëjëf duma la wax dara tey parce que nit ñi dañ ma commencé attaqué nee nañ naa bàyyi papante bu may léegi yaa ngi gis affronté tuma def moo gën ci yow de pàcc mujj bi li yéene kay xëy fësal lay doon ndax Mantoulaye Thioub Ndoye